ngeen fa toog tey wàcc leen ngeen fa toog tey parce que commissaire bi en train de faire une lettre de pouvoir jël na photo yi jël nañ photo yi ngeen filmé parce que ça va arrêter Sénégal moomu leen ko comme ça du côté ba dama may dox non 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 sànni grenade. pour lan ñuy sànni grenade. non non bàyyi ko dañuy dox am nañu droit. sànni grenade. wàcc leen Malick wàcc leen. Comme vous le constatez, hein, service de l'ordre, le maire day génn di dem ñu ne ko du jàll. Voilà. Voilà. Mais on a le droit de marcher, non? Mais dóor. Commissaire. Il faut assumer. da nga may téye. filmé leen nag maa ngi nii da nga may téye. Non, dugul teel kii waay teel kii filmé leen. sama mère laa téye rek ma waaye wàcc leen day oto yi waayeen monsieur le commissaire. non mais du yoon nag. waaw sama liggéey laa def voilà waaw man fi ma taxaw nii def ma dara sama liggéey laa def yéen a ko gisandoo ah ñu ngi jiyee ñu àpp nañ le maire Barthélémy Dias. donc ñoo ko gisandoo ah le maire Barthélémy Dias da doon def dox mbokk le commissaire de Dieuppeul ñëw jàpp ko dugal ko ci biir oto bi dëkk boo xam ne amul loi am nañ droit dox. Malick taal ñu dem. Malick demal.